kon bu dee koo xamante ne mooy le héros de la journée c'est le peuple sénégalais boo xamante ne dafa tenir à ce que ñu respecter sa souveraineté. Ce moment de solennité bu muy tànnee kan moo koy jiite def ko ci kóolute war ko def ci dal ci jàmm parce que ñi fi nekk di tànn ay sénégalais lañ ci ñi ñuy tànn ay sénégalais lañ jarul xuloo jarul xeex jarul xiiroo jarul ŋaayoo li suñu ñaan ñu koy ñaan sénégalais yi di ko ñaan yàlla d'abord di ko ñaan sénégalais yi di ko ñaan tamit candidat yi nga xamante ne xëy na ni ma def nii ñu ngi dara def noonu ñu wooteeg jàmm parce que ba fi sénégalais xoosoo rek ab sénégalais ko xoos te beneen sénégalais la xoos te loolu lu ñu war a moytu la Sénégal at yi ak weer yi surtout fitna bëri woon na fi tension bëri woon na fi féewuloo bi bëri na fi te président de la république bi ma bëgg a doon mooy bu ñëwaat doon président puso buñ ko mënee woowee noonu ñu rabbaat diggante yi tappewaat xool yi boolewaat sénégalais yi pour ñu mën a jubloo ci liggéey bi am naa yaakaar nag ci li ma jot a gis ci campagne électorale bi fépp fi ma jaar ñu teertoo ma ba 6 heures du matin ak meeting yoo xam ne 6 heures du matin la xewee mbooloo bi bari lool ci tàngooru Linguère 45 degré nit ñi di daw ci suñu gannaaw oto pour topp ñu ci guddi nit ñi di ñu xaar ba xaaju guddi pour saafonteeg ñun pour déglu ñu pour fësal ni ñu ànd ak ci suñu projet loolu day dalal sama xel ne que élection bi premier tour dina jeex ma am yaakaar nag ñi nga xamante ne yàlla dina leen natoo ndam ñu am humilité boo xamante ne dañuy xam ne ndam li sas la waaye du mérite personnel sas la yaakaar la bu ñu teg seen loxo waaye du mérite personnel yaakaar gu ñu warul trahir jamais bu ñu warul wor la waaye du mérite personnel ndax fa ñuy jaar pour egsi ci fii fu metti la ay bakkane ci roj ay nit a ci dem kasu ay nit a ci fas yéene jaar nar cee jaar laago ba abadan loolu moo nar a nekk en tout cas man président bi ma nar a nekk sama busol su ma ko mënee waxee lu maanaam fi ma teg sama bët te di fa jëmee di ko fàttali ko pour mu doon loo xamante ne dootul amati ci Sénégal abadan daay man parce que lu ko sooke fas yéene nañ koo song donc di woote jàmm di woote waat jàmm di woote waat jàmm te di am yaakaar ne bu ngoon jotee ni ko Sénégal defee en 2000 ki fi nekkoon félicité ki gagné ni ko Sénégal defee 2012 ki fi nekkoon félicité ki gagné noonu la war a demee tey parce que suñu génération warul def moins que ses devanciers dañoo war a tamit dégluwante topp scrutin bi ànd ci toute la bonne foi qu'il faut et l'acceptation du résultat bu ko defee jàmm ju ñu bëgg dina am de Sénégal luñ ko xamee woy bi dina gën a rafet ñu mën a jublu ci liggéey bi bu ëllëgee ndax urgence yi bari nañ situation dëkk bi metti na te c'est des défis yoo xamante ne amuñu temps bu ñuy xaar pour bañ leen song à bras le corps pour mën ko dindi ndax sénégalais yi sonn nañ waaye incha allah rabbi tey la seen rongoñ di fer bu soobee yàlla.